برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor ku ci julli ñaari raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon teg ci isaa zulzilati fukki yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko ci bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare yépp yàlla dana wàññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te dees na ko musal ci ak ñàkk te dana dolli am koomam dina wàcc ci moom yërmandeem te buy tàbbi aljana te ñu gën ci xeer yu lañu koy boole mbokk yi lii mooy naafila fukkeelu guddi ak juróom benn ñu toxale ko ci téere bi di Xuratul Ayni di téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu خيرا يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة